أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Nahwu wal I'rab wala nga ni grammaire arabe ngeen ànd seen mbokk oustaz Abdullahi Ly tey nag ñu fas yéene leen présenté suñu ñeenteelu leçon ci buntu bii di nawasibul fi'lul mudaari bu ngeen xoolee suñuy ñett leçon yi passé indil nañ leen xarfu bu ñuy wax xarfu an buñ ci noppee indil leen izan ak kay tey nag lañ leen war a présenté mooy xarfu kay incha allah rabbi nan lay def bu duggee fi'lul mudaari nan lañ koy utiliser comme nu ñuy utiliser an lan izan kay tamit nan lañ koy utiliser ci fi'lul mudaari moom tamit bu duggee ci fi'lul mudaari da koy nasb comme nuñ ko expliqué ci yeneen xarfu yi an bu duggee ci fi'lul mudaari da koy nasb lan bu ci duggee da koy nasb izan bu ci duggee da koy nasb noonu tamit la kay bu duggee ci fi'lul mudaari da koy daal di nasb bu fekkente ne yazhabu nga wax yazhabu alwaladu yazhabu fi'lul mudaari marfu ngay wax waaye nag kay bu ci duggee wala izan dugg si wala lan dugg si foofu da nga naan yazhaba kay yazhaba lan yazhaba an yazhaba izan yazhaba kon yi la ñuy wax nawaasibul fi'lul mudaari tey nag ñu indi leen kay léegi nag mu joxe ci ay misaal bu njëkk bi fii mu ne jiitu kay ataallama jiitu kay ataallama jiitu mooy ñëw naa kay ataallama ndax ma jàng jiitu ñëw naa kay ataallama ndax ma jàng jiitu kay ataallama ñëw naa ngir jàng gis nga ñëw naa ngir jàng gis nga kay ngir jàng jiitu kay ataallama waaye nag boo xoolee kay bi foofu boo ko taawilee masdar day nekk jiitu li ajli an ataallama aw jiitu li ajli li taalim jiitu li ajli taalim kon boo ko iraab jiitu comme nuñ ko waxee jiitu darabtu zahabtu nimtu fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala akhirihi منع من ظهورها استغلال محل بالسكون عارض كراحة توالي 4 متحركات فيما هو ككلمة واحدة بوبرنغاني وتا ضمير متحرك فاعل مبني على الدم في محل رفع li mooy iraab jiitu boo moqalee iraab bi nag bu la neexee nga ne jiitu fiil ak faa'il la jiitu fiil ak faa'il léegi kay ataallama kay day nekk xarfu masdarin wa nasbin kay day nekk xarfu masdarin wa nasbin ataallama nekk fiilul mudaari mansuubun bi kay wa alaamati nasbihi fathatun zaahiratun fi aaxirihi wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana gis nga jiitu ñëw naa kay ataallama ngir ma jàng jiitu ñëw naa ngir jàng yaani li ajli taalim jiitu li taalim jiitu li taalim ñëw naa ngir jàng kon kay mooy ngir gis nga kay dugg na ci ataallama kon da koy nasb kon da nga naan kay ataallama jiitu fiil ak faa'il kay xarfu masdarin wa nasbin أتعلم فعل المضارع منصوب بكي وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره وفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنا لمو إيراب كي أتعلم بل المثال بمن خرجت كي أتنزه خرجت موي جننا كي أتنزه جرمدادي دخنت دف برمنات موي كي أتنزه xarajtu kay atanazzaha génn naa ngir def promenade gis nga kay atanazzaha bi maana li ajli tanazzuh gis nga xarajtu li ajli tanazzuh xarajtu génn naa li ajli tanazzuh ngir ma def promenade gis nga li ajli tanazzuh boo ko taawile masdar loolu lay nekk li ajli tanazzuh mooy kay bi boo ko taawile masdar lay nekk jiitu li ajli tanazzuh kon boo ko iraab ba léegi benn la xarajtu ak jiitu benn la fiil ak faa'il la
xaraja mooy fi'lu bi tuu bi mooy fa'il xaraja fi'lul maadi tuu bi mooy fa'il kon xarajtu fi'lu ak fa'il la léegi kay atanazzaha kay xarfu masdarin wa nasbin atanazzaha day nekk fi'lul mudaari mansuubun bi kay wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi aaxirihi léegi ana fa'il bi nga ne wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana kon lan moo nekkoon boo ko taawile masdara day nekk jiitu li ajli tanazzuh beneen misaal bi mu ne ata'allamu kay axduma alwatana ata'allamu mooy maa ngi jàng kay axduma ndax ma liggéeyal alwatana mooy sama réew maa ngi jàng ngir liggéeyal sama réew ata'allamu kay axduma alwatana am na solo bu baax a baax jumla bi jumla bu am solo la macha allah ata'allamu kay axduma alwatana da ngay jàng pour liggéeyal sa réew pour intérêt général mu bañ a nekk intérêt personnel jumla bi jumla bu am solo la ata'allamu kay axduma alwatana maa ngi jàng maa ngi liggéey pour ma liggéeyal sama réew ata'allamu kay axduma alwatana fii tamit boo ko iraab ata'allamu day nekk fi'lul mudaari marfuun fi'lul mudaari marfuun gis nga fi'lul mudaari marfuun fii kay dugg si moo tax nga naan fi'lul mudaari marfuun kon ata'allamu day nekk fi'lul mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi boo paree nga ne wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana kay axduma alwatana kay day nekk kay xarfu masdarin wa nasbin kay xarfu masdarin wa nasbin axduma day nekk fi'lul mudaari mansuubun bi kay wa alaamati nasbihi fathatun zaahiratun fi aaxirihi boo paree nga ne wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana alwatana day nekk maf'ulun bihi mansuubun foofu tamit lan la nekkoon boo ko taawilee masdara day nekk ata'allamu li ajli xidmati alwatan ata'allamu li ajli xidmati alwatan maa ngi jàng ngir lan ngir ma liggéeyal sama dëkk sama réew sama nation ata'allamu li ajli xidmati alwatan kon lii moo nekkoon tey suñu li leen indiloon mooy xarfu kay ngeen bàyyi si xel xuruful yaani nawaasibul mudaari ñeent yi la mooy an lu mel ni uridu an ahsina as-sibaaha ak lan ak ziba ak xarf bu ñuy wax izan lu mel ni izan tuqiima indana ak bu mujj bi di kay lu mel ni jiitu kay ata'allama borom téere bi rek ñeent yi la indi yeneen yi nag nee nañ la yuy nasbu fi'il mudaari xarfu yu dem nañ ba fukk xarfu la waaw fukk xarfu la mais nag fi ñeent yi rek la ñuy jàng yeneen yi incha allah rabbi mu ngeen ñu toppee bu ñu eggee si ñaareelu téere bi di al kitaabu saani juzu saani dinañ ko jàng foofu incha allahu rabbi kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu fi amanillah